jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221 li gën a fës ci bopp xabar yi nag dañu koy do rek combat bi dox ci diggante Balla Gaye ak ki nga xamante ne rek moom mooy Tapha Tine daal dinañuy nemmeeku nag teewaayu force de défense et de sécurité bu jéggi dayo rek fi nga xamante ne rek moom mooy ci arena ba mu nekk nag mbir moo xamante ne rek gulleet ci histoire u Sénégal ñu gis mbooloo mu takkoo noonu nag ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy policiers yi ak gendarme yi ak képp koo xamante ne rek jamono ji nag yaa ngi défendre réew bi di Sénégal gis nañ fa nag sa teewaay mu nekk lim boo xamante ne rek lim bu jégg dayu la waaye ci mbir mu nu mel nag jëwriñ bu ñu dénk nag wàllum karange bi réew mi ak bitim réew di général Jean Baptiste Tine la mu daal di wax moo di ne nag boobu les combat bu 19h30 jotee nag dañ koy daal di tas mbir mu nu mel nag waral kii di Baye Ndiaye daal di yëkkati ay kàddoom moom nag la mu daal di gis rek moo di combat bi bu ñu ko tasee 19h30 nag du leen arrangé benn yoon ndax nag gis nañ ne rek lamb nag dina passé yooyu les heures mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la waaye daal ak lépp lu mu ci mënti doon lekk nemmeeku nañ nag teewaayu force de défense et de sécurité yi fi nga xamante ne rek moom mooy ca arène nationale mbir mu nu mel nag ñu ngi koy soog a gis rek ci taarixu li nga xamante ne rek moom mooy boobulee lamb xam naa du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat waaye comme nañ leen ko waxee woon rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor kaddu askan wi nag ngir sécurité bi ñu mën ko renforcer nag jarale ko ci jëwriñ bu ñu dénk karanga biir réew mi mu nekk plateforme boo xamante ne rek seen xalaat lañ ko daal di dippee ginnaaw nag bi ñu jotee avis yi nga xamante ne rek moom la askan wi doon sàkk ak yenn alerte yi nga xamante ne rek def nañ ko ngir ñu renforcer waat nag li nga xamante ne rek moom mooy boobule karange mel na ni rek moo waral nag jëwriñ bu ñu dénk karange biir réew mi di général Jean Baptiste Tine moom mi nga xamante ne rek jamono ji moo nekk ministre de l'intérieur ak li nga xamante ne rek moom la ñu dénk nag wàllum sécurité publique ci réew bi di Sénégal daal di def nag ci lancement bi nga xamante ne rek moom la ñu dippee plateforme bi di seen xalaat nag ci pasam mu nekk beneen espace bu yees boo xamante ne rek mel na ni fa la ñu waxtaanee pencoo lépp loo xamante ne rek askan wi ci seen jëmmi bopp dañoo gis ne rek mën na nekk problème wala nag mën na nekk ay mbir yoo xamante ne rek bu ñu ko defee nag dinañ ci gis ab saafara seen xalaat nag jamono jii daal jot na ay alerte yoo xamante ne rek yu bari la ngeen ñu renforcer nag bu yooyu les sécurité waaye nag renforcer waat bu baax rek service yi mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jamono ji daal dinay jur nag ab environnement boo xamante ne rek bu sûr la bu efficace mel na ni rek boobu lee mbir moo waral nag teewaayu ñi nga xamante ne ñoom ñooy forces de défense et de sécurité yi nag daal di jégg dayoo lool fi nga xamante rek moom mooy ca arène nationale jamono ji nag mu nekk plateforme boo xamante ne daal lañ ca nam mooy lenn du lenn rek lu dul nag gën a ñoŋal bu baax communication bi waaye nag gën a ñoŋal bu baax nag dalal xelu askanu jaarale ko nag ci jubal ak jubbanti ci mbir mu nu mel nag ña ngay xaar lancement bi nga xamante ne rek site bu yees bi nag fas yéene na ko am ak plateforme digitale bu ministre bu ko defee rek ña ngay sàkk ci kenn ku ci nekk rek boo gisee lu la jaaxal rek nga daal di bind ab message boo xamante ne rek message direct lay doon jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification ngir mën a am yeneen